ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen ñu topp saa yu ne di leen wax da leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di Multi Astuce TV. tey dañoo ñëw ngir jàng beneen baat bu bees bu bokkul ak yi fi jaaroon. tey nag baat bi ñu indil mooy aujourd'hui. aujourd'hui dafa nekk baat boo xamante ne si dañ koy utiliser ci phrase yi dafa bari lool. moom nag li muy tekki ci wolof mooy tey, maanaam moo ngi mel ni nga ne bésu tey. loolu la aujourd'hui di tekki. baatu aujourd'hui yi nag ñoo ngi koy gën a utiliser ci phrase yi nga xamante ne si verbe bi ñoo ngi ko conjugué au présent de l'indicatif, maanaam phrase yi nga xamante ne si dafa teew. parce que bu dee yeneen phrase yi muy passé ak futur loolu day jàll wala mu doon loo xamante ne si ñëwagul. kon baatu aujourd'hui day correspondre ak li nga xamante ne si mooy temps présent. léegi dañuy ñëw defal leen ci ay phrases yu am solo ngir ngeen gën ko mën a comprendre. aujourd'hui c'est mon anniversaire. aujourd'hui c'est mon anniversaire. tey la sama bésu juddu. tey la sama bésu juddu. aujourd'hui je me sens plein d'énergie. aujourd'hui je me sens plein d'énergie. tey dama sawar. tey dama sawar. aujourd'hui est le dernier jour pour s'inscrire. aujourd'hui est le dernier jour pour s'inscrire. tey la bés bu mujj ngir bindu. tey la bés bu mujj ngir bindu. aujourd'hui nous sommes tous fatigués. aujourd'hui nous sommes tous fatigués. tey ñun ñépp dañoo sonn. tey ñun ñépp dañoo sonn. fais-le aujourd'hui. fais-le aujourd'hui. def ko tey. def ko tey. je reste ici aujourd'hui. je reste ici aujourd'hui. tey fi laay des. tey fi laay des. kon tey fi lañuy yemale vidéo bi. bu fekkante ne si neex na leen da leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi ngeen like partager ba beneen.